internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax rawatina ñu bàyyi xel Sénégal Buzz bu baax saa su ne nu ñu koy defee rek ak yéen di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo di actualité ak li nga xamante ni aussi mbokk yi moo di xew-xew jamono. ni ko noonu nag ñu ñëw ci sortie bi nga xamante ni kii di Tange Tandian génn na nag def na ko di wax ci ki nga xamante ni nag moo di artiste bu mag boobu noonu di Wally Ballago Seck. ginnaaw nag moom Tange Tandian nag bi mu génnee di def sortie wax nag complot bu mag boobee noonu nga xamante ni nag ñu ngi koy togg ngir wàjjal ko ci kaw ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck moom Tange Tandian nag def sorteem nag génn ngir àddu mbir moom nga xamante ni ñu ngi koy nas di ko togg ngir yàq ko ci kaw ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck di waykat bu mag boobe noonu nga xamante ni nag jamono ji képp kuy way musique ci Sénégal mën nañ ni ne nag moom Wally Ballago Seck nag moo taxaw ci kanam nag loolu nag di may bi nga xamante ni nag suñu borom may na ko nag moom Faramareen boobu waaye nag kii nga xamante ni nag moo di Tange di wax ci comploté boobu nga xamante ni nag ñi nga koy toggee foofu ci États-Unis ngir fexeel ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck. léegi nag mbokk yi nag doon mbir mi nga xamante ni nag Tange Tandian génn na nag ngir dànqaafu li nga xamante ni nag moo war a ñëw ci kaw Wally Ballago Seck waaye di xam ne ni nag loolu nag lenn rek waralu ko ngir noonu ak pexeel ko moom Wally Ballago Seck te coow loolu nag doon na coow loo xamante ne bés bu ñu xoolee ba mu dal ci kaw Wally Ballago Seck mën na ko jural loo xamante ni nag lu rëy la fii ci Sénégal ak ginnaaw nag bi nga xamee ni nag ay coow jot na fee jaar. ci lu ne nag ñu jéem koo fexeel moom Wally Ballago Seck nag loolu aussi nag mu doon loo xamante ni nag moom Tange Tandian sax ma ngay sukkandiku ci wax ji nga xamante ni nag keroog moom Wally Ballago Seck bi mu génnee mi ngi koy xamal askan wi di ko xamal ñi nga xamante ni aussi moo di sénégalais rawatina ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg di ay soppeem di ko bàyyi xel xam na ne nag complot bi nga xamante ne ñi ngi koy togg ngir teg ko ci deram xam na ñi nga xamante ne bu baax a baax ñoo nekk ci ginnaawam waaye ba tey rek ñu am ci question bi nga xamante ni nag sénégalais ñi ngi koy posé wu ana lan moo waral mbir mi nga xamante ni nag ñu ngi koy comploté ngir jëf ju bon ak wax lu bon ci ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck di doom ci ki nga xamante ni tey moo di Papa Thione comploté boobu nag Tange Tandian nag mi ngi koy àdd bu baax a baax di xam ne ni nag waroon nañu ko génne ci le 1er septembre bii nii nga xamante ni nag ñoom ñi ko doon togg foofee noonu tax ca États-Unis ci ay kàddu yi nga xamante ni nag wëkkati woon na ko moom Tange di xam le ni nekk comploté boobu noonu nga xamante ni ñi nga koy togg ngir teg ko ci kaw ki nga xamante ni aussi mooy Wally Ballago Seck waaye ba tey rek ci ab leeral bi nga xamante ni nag indil na ko tuuti ci askan wi di xam le ni nag loolee noonu nag ki nga xamante ni nag moo waral mbir moom doomu Sénégal la waaye nag ma ngay dundee foofa nag ca États-Unis loolu lépp nag Tange xamal leen na ko nag di koo xamante ni situation bu baax na te stable na kooku nag moo déclaré guerre boobee noonu nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck waaye ci ab xamle rek ba tey mi ngi yëgal di xamal sénégalais nekk moom Wally Ballago Seck dafa am ab photo montage boo xamante ni nag benn tubaab lañu ko booleel solal ko li nga xamante ni nag moo di ab tubéy silim loolu léegi ñu jublu ci li nga xamante ni nag moo di yàq ko ak jaxase ko ñi nga xamante ni nag moo di askan wi li gën a waral nag ab sortie bi moom mu def ko nag ngir bañ joow loolu nag gaay yi teg ko ci kaw ki nga xamante ni nag moo di kaw Wally Ballago Seck ngir am li nga xamante ni nag moom la ñu bëgg mu waral nag sortie bi moom Tange Tandian mu def ko ngir addu noonu yooyee nga xamante ni nag ñu ngi dox seeni jéego ngir teg ko ci kaw doomu Papa Thione bi nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck doomu Papa Thione bi nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck ci coow li nga xamante ni nag ba tey mbokk yi fan yi sénégalais yi ñu ngi ko ci doon ŋàññ di ko ci joxum baaraamu tuuma ci mbirum mi nga xamante ni nag moo di mbirum LGBT yi nag ci loolu nag la ñu bëgg a toggee li nga xamante ni nag moo di comploté bi nga teg bi ñu bëgg a tekk ci kaw ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck waaye ni ko noonu rek mbokk yi ba tey kookee nga xamante ni nag moo di Adamo nekkee foofee ca Italie wala ñu wax sax foofee ca Paris moom it génn na def sortie di dal ci ki kaw ki nga xamante ni nag mooy comploteur bi nga xamante ni mooy togg mbir yu ñaaw yooyu nga xamante ni moom la ñu bëgg a teg ci kaw Wally Ballago Seck waaye di xam ne ni nekk xam na ki nga xamante ni moo nar loolu noonu waaye leen rek la koy xamal bés bu soowul sonniwul wala bu tàyyiwul moom du tàyyi ci ki nga xamante ni nag mooy di
jàkkaarloo ak moom wala di ko tontu ci jëf jooju yi nga xamante ni nag moom la bëgg a teg ci kaw ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck. ginnaaw nag moom Adamo nag bi mu jotee ci déclaration boobu nga xamante ni nag Tange Tandian def na ko kàddu yooyu nag mu ci yëkkati rek ci loolu la yëkkati nag moom nag pare na ngir taxaw ci kanam ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck ngir képp ku bëgg a dal ci moom rek jaar ci moom mi nga xamante ni nag moo di Adamo. coow loolu nag xëy na Tange Tandian génn na ngir àddu li nga xamante ni nag moom lañ nar a teg ci kaw waykat boobu di Wally Ballago Seck. waaye rek ba tey Tange tuddal nañu tur ki nga xamante ni nag moom la ñu jox ndigal ngir mu diffuser li nga xamante ni nag moo di photo boobee noonu nga xamante ni nag moom la ñu monté ngir yàq ki nga xamante ni nag moo di artiste bu mag boobu di Wally Ballago Seck. mbokk yi ba tey rek sénégalais yi di posé wu question ana lan moo waral li nga xamante ni nag moo di xiiro bi ak ŋaayoo bi jug ci ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck. tey rek mbokk yi loolu nag doon kàddu yi nga xamante ni nag mooy di actualité bi nga xamante ni nag moo xew ci réew mi actuellement ak fee nga xamante ni nag moo di ca diaspora bi di mbir mi nga xamante ne nag doy na waar loolu nag jamono ji ci ñi nga xamante ne nag ñooy bàyyi xel bu baax a baax li di réseaux sociaux yooyu mbokk yi lii fi daroon ci actualité fii ci Sénégal Buzz 221 di leen jox dig dojo ci beneen numéro jërë ngeen jëf. nag mbokk yi nag doon mbir mi nga xamante ni nag Tange Tandian génn na nag ngir dànqaafu li nga xamante ni nag moo war a ñëw ci kaw Wally Ballago Seck waaye di xam ne ni nag loolu nag lenn rek waralu ko ngir noonu ak pexel ko moom Wally Ballago Seck te coow loolu nag doon na coow loo xamante ne bés bu ñu xoolee ba mu dal ci kaw Wally Ballago Seck mën na ko jural loo xamante ni nag lu rëy la fii ci Sénégal ak ginnaaw nag bi nga xamee ni nag ay coow jot na fee jaar. ci lu ne nag ñu jéem koo fexeel moom Wally Ballago Seck nag loolu aussi nag mu doon loo xamante ni nag moom Tange Tandian sax ma ngay sukkandiku ci wax ji nga xamante ni nag keroog moom Wally Ballago Seck bi mu génnee mi ngi koy xamal askan wi di ko xamal ñi nga xamante ni aussi moo di sénégalais rawatina ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg di ay soppeem di ko bàyyi xel xam na ne nag complot bi nga xamante ne ñi ngi koy togg ngir teg ko ci deram xam na ñi nga xamante ne bu baax a baax ñoo nekk ci ginnaawam waaye ba tey rek ñu am ci question bi nga xamante ni nag sénégalais ñi ngi koy posé wu ana lan moo waral mbir mi nga xamante ni nag ñu ngi koy comploter ngir jëf ju bon ak wax lu bon ci ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck di doom ci ki nga xamante ni tey moo di Papa Thione comploter boobu nag Tange Tandian nag mi ngi koy àdd bu baax a baax di xam ne ni nag waroon nañu ko génne ci le 1er septembre bii nii nga xamante ni nag ñoom ñi ko doon togg foofee nooru cax ca États-Unis ci ay kàddu yi nga xamante ni nag wëkkati woon na ko moom Tange di xamle ni nekk comploté boobu noonu nga xamante ni ñi nga koy togg ngir teg ko ci kaw ki nga xamante ni aussi mooy Wally Ballago Seck waaye ba tey rek ci ab leeral bi nga xamante ni nag indil na ko tuuti ci askan wi di xamle ni nag loolee noonu nag ki nga xamante ni nag moo waral mbir moom doomu Sénégal la waaye nag ma ngay dundee foofa nag ca États-Unis loolu lépp nag Tange xamal leen na ko nag di koo xamante ni situation bu baax na te stable na kooku nag moo déclaré guerre boobee noonu nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck waaye ci ab xamle rek ba tey mi ngi yëgal di xamal sénégalais nekk moom Wally Ballago Seck dafa am ab photo montage boo xamante ni nag benn tubaab lañu ko booleel solal ko li nga xamante ni nag moo di ab tubéy silim loolu léegi ñu jublu ci li nga xamante ni nag moo di yàq ko ak jaxase ko ñi nga xamante ni nag moo di askan wi li gën a waral nag ab sortie bi moom mu def ko nag ngir bañ joow loolu nag gaa yi teg ko ci kaw ki nga xamante ni nag moo di kaw Wally Ballago Seck ngir am li nga xamante ni nag moom la ñu bëgg mu waral nag sortie bi moom Tange Tandian mu def ko ngir addu noonu yooyee nga xamante ni nag ñu ngi dox seeni jéego ngir teg ko ci kaw doomu Papa Thione bi nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck doomu Papa Thione bi nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck ci coow li nga xamante ni nag ba tey mbokk yi fan yi sénégalais yi ñu ngi ko ci doon ŋàññ di ko ci joxum baaraamu tuuma ci mbirum mi nga xamante ni nag moo di mbirum LGBT yi nag ci loolu nag la ñu bëgg a toggee li nga xamante ni nag moo di comploté bi nga teg bi ñu bëgg a tekk ci kaw ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck waaye ni ko noonu rek mbokk yi ba tey kookee nga xamante ni nag moo di Adamo nekkee foofee ca Italie wala ñu wax sax foofee ca Paris moom it génn na def sortie di dal ci ki kaw ki nga xamante ni nag mooy comploteur bi nga
xamante ni mooy togg mbir yu ñaaw yooyu nga xaman ni moom la ñu bëgg a teg ci kaw Wally Ballago Seck waaye di xam ne di nekk xam na ki nga xamante ni moo nar loolu noonu waaye leen rek la koy xamal bés bu soowul sonniwul wala bu tàyyiwul moom du tàyyi ci ki nga xamante ni nag mooy di jàkkaarloo ak moom wala di ko tontu ci jëf jooju yi nga xamante ni nag moom la bëgg a teg ci kaw ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck. ginnaaw nag moom Adamo nag bi mu jotee ci déclaration boobu nga xamante ni nag Tange Tandian def na ko kàddu yooyu nag mu ci yëkkati rek ci loolu la yëkkati nag moom nag pare na ngir taxaw ci kanamu ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck ngir képp ku bëgg a dal ci moom rek jaar ci moom mi nga xamante ni nag moo di Adamo. coow loolu nag xëy na Tange Tandian génn na ngir àddu li nga xamante ni nag moom lañ nar a teg ci kaw waykat boobu di Wally Ballago Seck waaye rek ba tey Tange tuddal nañu tur ki nga xamante ni nag moom la ñu jox ndigal ngir mu diffuser li nga xamante ni nag moo di photo boobee noonu nga xamante ni nag moom la ñu monté ngir yàq ki nga xamante ni nag moo di artiste bu mag boobu di Wally Ballago Seck mbokk yi ba tey rek sénégalais yi di posé wu question ana lan moo waral li nga xamante ni nag moo di xiiro bi ak ŋaayoo bi jug ci ki nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck. tey rek mbokk yi loolu nag doon kàddu yi nga xamante ni nag mooy di actualité bi nga xamante ni nag moo xew ci réew mi actuellement ak fee nga xamante ni nag moo di ca diaspora bi di mbir mi nga xamante ne nag doy na waar loolu nag jamono ji ci ñi nga xamante ne nag ñooy bàyyi xel bu baax a baax a baax li di réseaux sociaux yooyu mbokk yi lii fi daroon ci actualité fii ci Sénégal Buzz 221 di leen jox dig dojo ci beneen numéro jërë ngeen jëf.